boo ko def tubaab ñu fam jël toog ci ba pare mën a rap am skills di la yëngal di la bégloo boo yëkkatee sa loxo rek bëgg koo bouger ak bëgg hip hop di ko bëgg faw mu impressionné la am na ñu ko jot a xam fii ñi ko xam rek ñu ko jot a ñi ko xamul bari kon yéen ñi si des xamu leen ko xamoo ko agra yéen ñaar ñooñu mooy grand buy woo ko du nekk xam naa ne ko kii la xamoo leen ko bu ko xam yëkkati sa loxo nii ma xool 1 2 3 vous allez crier son nom 1 2 3 waxaat ko ma dégg mesdames et messieurs voici le king Lebou le king de Yoff voici JAAY. Pardon, kañ ngay waxal ah bon comme ngay waxal yow kay nga ma bëgg koy tegal doo nekk sama napp dëgg ba may tegal yëngal jënd arsenal ko li si sama ceeb bi koy tegal ko génne leen saram bu bare jël seen xol yu ñuul yi seetal ko napp sa gel naan ko sa famille feral ko yow aussi yaay ku ma bëgg ak sa xal akon naa ko seen jur yu woo mënu dara fekk mel ni hey bon, je viens, tu viens, nous bon. Dans ce monde, il y a un bout de sac, mais on va dans le côté de la vie, pas bon. Ah non, Bego, dans tout bilan, on est plus millions. On se fout là, il est lié. C'est le côté de la vie, pas bon. Je viens, tu viens, nous bon. Dans ce monde, il y a un bout de sac, mais on va dans le côté de la vie, pas bon. Ah non, Bego, dans tout bilan, on est plus millions. On se fout là, il est lié. C'est le côté de la vie, pas bon. Et vous, c'est bu amoon ay garabu xaalis du ma bindal nga laaj sampal fekk ne si géew bi di baax man ak ñoom du laale ni xootu taat karam ma danse ko kuy junne si rab sama taali bëggam leen ak gat seen bëndi seen lamiñ du ngeen ma ma caax doo leen ma sa jàpp sampal en kaar je viens toi pas si souvent le ce n'est pas bon dama sikk mën a tooñ et je ne demande pas pardon en tout non dik waay gi yaa ngi seen sama bopp sama ni rek rek mooy doon dëgg dëgg saw yow saral bi doo yaa bien yow je viens tu viens, nous bon, ça va dire que vous êtes nous voir dans le côté de la mépago. Ah non, Bego, parce qu'il a une figure, en dessous de la hymne, c'est le côté de la mépago. Hey, si on écoute trop tout le temps, comme si trop de lignes, que yo vous êtes fait tout rappeur, bon boy, moi sauver c'est hip hop, à vous n'êtes que le béton. Pour bi kan mooy prince de la ville ko tax show yi di cons bu waw bi koronu game bi ku ko yor kan mooy man of the year hey doucement. Je veux que tu baisses ton ton. Full camp, baatu ginnaaw nga may saane te saxoo ko coow. Tout le temps lu tax ñu war a liggéey ñoo gën a am jot. C'est triste ndaxte boobu ba léegi ñooy classe te amuñu def tous. Est-ce que le volume est fort? Tout le monde. Banaa la tontu xëccal sa baat yi nga fanaanal foofu. Banaa la tontu. Ennemi fanaanal foofu. Sama defet ngeen di xaar xëcc leen baat yi te fanaanal foofu. Boobu ma kii waay sama best friend mooy góor. Let bygones be bygones. Li nekkul bis mais soo may peesee fexeel ba mën a yenu ay doon. Fële may boo bii chanteur. Commercial bii biir London. yow te biir daal lu ko kenn. après si yaa ngay cher lay sol. flow buy biiral ko ménopause. lu si man mën na si overdose. bu di man dina si génn woon petit le volume est bon t'as placé doon. bu laaj nga jóge may fond de mort. lu school gu téye may sa got. old school ak sama morom bu ma sóoru naan dëgg sa.
de BCAB solo nit a génn si JAAY jël sa bakkan def li nga lire avant le dee MC bu bees nga xëccal si la beer wane nga trop mani ñoo gën a nekk à l'aise bokkul du ñuy jabee RAP ñu ni la def si quelques enchaînements nga jokki bit bi di déraper you know the vibe you know the king my go the king sa MC mooy sol bim bim lu rap di laaj lay def si cin yakal sa gel muy snap di ree di la si siin wàcci sa saag la nii sa film te ni seen prek man bandi la ma ak champing malaaka laa nekkuma nit wax ma lu leer du ma laaka ay cin cin nga dem si kaw ba si suuf doxal sa fit la ñuy guux doxal sa dox defoo si code ñu jël sa boss comme si c'était pour nous tous remorqué waat sa ndey nga puus bës ku mu laat nga day sa couche yow da nga âgé bu yàgg di sol sa licence su rakk toog ban de tous nekkal nga foo de tee tu copies bien de flow bien les pop ah mais mat sama gaay maa fi jaaroon maa leen di siyaar bu baax a baax yo